internet yi bàyyi xel Dakar Live TV dal leen nag jàmm ci seen xabaaru bés bi dooree ko nag ak tànnbéer ba mu doon amal ca diwaanu Gonaas ba mu weesoog léegi nag ñu nemmeeku coow lu bari ci réseaux sociaux yi bokk ci sax ñi nga xamante ni dañ doon wax ni rek da doon anytime 20 ans de mariage am moom Ndeye Gueye nag daal di weddi li ni mel ba mu daal di set wecc ndax nag nee na ñi nga xam ne dañu doon wax ni rek da doon anytime ak da doon fêté 20 ans de mariage loolee dara amu ca première tenue boobee nga xam ne daf koo sol moom nag daal dina koy sol rek ngir mbégte waaye solu ko benn yoon ngir anytime wala sax woote ab puukare bi nga xamante ni ñi ngi ko koy tuddal jamono ji mu daal di tontu nag ña nga xamante ni rek ñoo doon yëkkati ay kàddu di rek ñaawlu kër ga nga xamante ni fa lay sëy ak ñàkk luxe beeg li ni mel ak itam dafa war a sax teg bët ña nga xamante ni la doon àndandool di fecc te daal di bàyyi ndax ñooñee ñëpp jamono ji ñi ngi nekk ci ay kër yu luxe yooyu la kàddu nag daal di métti Ndeye Gueye ba tax nag mu daal di mer ba futtu ni ki démb daal di samp ab live fam tontu ña nga xam ne ñoo doon wax ne rek kër ga muy sëy luxul di xas borom këram mu ne nag moom dafa daal di fier ci borom këram gi nga xam ne moom la ko yàlla boole ndax nag saa su yeewoo sax dafay tourné xam ne ma nga tëdd ak ki nga xamante ni moom la daal di bëgg mu ne nag nawloowul benn yoon ak ña nga xamante ni ñoom la rek daal di bëgg ñu daal di leen di nawloo ba tax na nag mu ne fier na ci li mu nekk ñi koy xas nag di xas kër ga muy sëy dañ faa dikkul ak li ni mel ba tax na sax mu ne nag bu yàggul dara daal dinay inauguré place am bu yàggul te itam ña nga xam ne dañoo wax ni dafa daal yëkkati ay xaalis di ko yàq ci ab tànnbéer mu ne nag tànnbéer ba lépp lu nga xamante ni gis nañ ko fa defalu ko boppam dañ ko foo defal ba tax na nag mu ne rek dafay ñaaw la yooyu le kàddu mu daal di mer ba futtu attaqué ña nga xam ne ñoo ko doon xas ci ab sëyam ak kër googe nga xam ne fa lay yeewoo jamono ji Fama Thioune ngeen di gis noonu mu daal di sol ab tenue très sexy comme ni ngeen ko gisee noonu mu daal di nag mel ni ku rek jëm salle d'entraînement mu daal di def nag rose bu ànd ak bleu clair yéen a koy gis noonu rek daal di nag takk ay dàll fermem boole ci nag ab casquette mu daal di koy jàpp lool moom Fama Thioune nag mel ni rek ku jël salle d'entraînement ni ngeen koy gisee noonu tenue très sexy waaye bu ànd ak classique. ñu dem ci Adja Diallo ginnaaw ni ngeen ko gisee noonu mu daal di publier ci ab Instagram am ab vidéo bu nga xamante ni daal maa ngi cay wane ni rek moom Adja Diallo dafa daal di ànd ak mbégte bu ànd ak fierté mu daal di nekk rek di happy di enjoy bis bi nga xamante ni rek mi ngi noonu mbokk yi ni ngeen koy gisee noonu ci vidéo yi moom Adja Diallo rek mi ngi wéy di publier di wane rek mbégte bi muy toll saa su ne gannaaw rek ba mu daal di jógee ca diwaanu Rwanda ab jongante ba mu doon amal moom Viviane Chidid daal dinay nag ñëw ci diwaanu Sénégal ak trophée bi nga xam ne mu di rek meilleure artiste féminine de l'Afrique de l'Ouest gannaaw nag ba mu ñëwee fii ci diwaanu Sénégal ñu daal di koy nag teeru ca aéroport bu Diass mu daal di fay yëkkati ay kàddu nag remercier sénégalais yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale rawatina ñi nga xamante ni ñoo doon voté ba tax nag mu daal di gagné boobule raaya la ko weesu nag daal dinay dem nag fekk rek magam jile di rek Youssou Jigéen Ndour gannaaw nag daal di koy nag présenté raay bi nga xam ne daal dina koy jëlee ca Rwanda moom Youssou Ndour nag mu daal di wax ne rek fierté la moom Viviane fierté bu mag la ci réew bu Sénégal rawatina nag trophée bi nga xam ne daal dina ko fi indi mu ne nag li nga xamante ne rek daal dina koy indi da ko daal di mérité ndax itam daal dinay ñafe ba tax na nag mu ne rek la ca kanam rawuli gët yeneen trophée dina ñëw ndax nag am na confiance bu baax ci ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ci trophée Viviane bi ba noppi tourné ay gëtam daal di yem ci Zeyna mu daal di nag yëkkati ay kàddu yu témoignage moom Youssou Ndour daal di koy teg nag ci doomam bi nga xam ne moom moo di Zeyna wax ni ko rek gis naa bu baax ni ngay taxawoo sa waajur gis naa seen complicité gis naa ni nga koy jàppale ba tax na nag maa ngi la ci remercier te itam di la ci encourager bu baax a baax mu daal di def nag ay témoignage yu am solo moom Youssou Ndour ci ki nga xamante ni rek moom moo di Zeyna Ndour ba noppi itam teg ci ne ko rek gis naa la ngay daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di wàllu ba musique gis naa la bu baax ngay imposer sa bopp waaye nag faaw nga daal di jaar rek ci man ba tax na nag mu ne contentement bu mag la daal di àndal rek ci ki nga xamante ni moom moo di Zeyna Ndour ginnaaw nag ni nga xamante ni mi ngi gën a avancé ci wàllum musique waaye tamit di jàppale way juróom bu jigéen mu ne nag moom Zeyna fierté la ci famille Ndour yooyu la kàddu nag ki ko doon yëkkati rek mu di Youssou Ndour
gannaaw Viviane sunu beneen doomu réew mu di Fada Freddy moom itam daal di jël ab trophée bu am solo bi nga xamante ni rek moom itam mu ngi ko daal di jëlee rek ca diwaanu France moom Fada Freddy moom itam daal di nay bokk ca ñangaat bu nag raw gàddu ga mu di nag trophée bu am solo moom itam mu daal di koy jëlaat ni ngeen koy gisee noonu ci image yi moom Viviane lu ko weesu Fada Freddy indi itam trophée fii ci réew bu Sénégal. ñu tàggatoowee ak Ousmane Sonko ginnaaw nag bi nga xamante ni rek daal dinay tàmbaliwaat ab grève de la faim ginnaaw bu mu yëgee ni rek jigéenu patriote yi nekk ci kaso yi ñoom ñi ngi amal ab grève de la faim ci lu ëpp une semaine moom nag mu ne rek dafay naqarlu loolee ba tax na nag mu di leen jàppale ci beneen wàll wa tàmbaliwaat ab grève de la faim moom Ousmane Sonko ginnaaw bi sax ñi ngi wax ni rek jamono ji wér gi yaramam daal dinay tàggatéem bewaat ba tax na nag jamono ji sax ñi ngi doon wax ni sax dañu koy daal di delloowaat ca kaso bu Sébikotane waaye nag moom Ousmane Sonko tàmbaliwaat na ab grève de la faim mu nekk nag jamono ji lu daal di metti gannaaw sax kàddu yooyu ñu ko yëkkati rek ñu ngi ko daal di yëkkati ni ki démb gannaaw nag bi nga xamante ni rek ñu ngi lancé seen plateforme ngir rek yóbbu Ousmane Sonko ci élection 2024 yi foofee sax la ñu daal di yëkkati kàddu yooyu wax ni rek Ousmane Sonko jamono ji dafa daal di lottu gannaaw ci ab rek xiifal bi nga xam ne mi ngi ko daal di nekkee mbokk yi di leen sant bu baax di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ba ëllëg ci beneen xibaar buñ leen di jottali jàngeen jëf. lu weesu loolee ñu bàyyi leen ngeen wéy daal di seetaanandoo seen vidéo du jour.
gërëm Youssou Ndour lii dañ ciy gërëm Mbaye Dieye Faye sunu mag Mbaye Dieye lii dañ la ciy gërëm man Ousseyn Mbaye benn idole laa am ci àddina benn ñaarul ñettul ñeentul juróomul benn idole laa am mooy Mbaye Dieye Faye dama ne ñetti nit a ngi ci réew mi siiw fi lool te ñetti sant jàmbur la ñuy wuyoo Mbaye Dieye Faye ñu ne seng-seng la ma ne Demba Dia gars yi na Torodo ma ne Baba Maar ñu ne Cumbono seng-seng yi biram Dieye kër yaay Awa Diagne maa ngi bay ma tam jaxe waaye fi bi yow booy tàngal ndox sax danga may woo man ak yow dañoo def fitiri ngénte bi nga woo ma sama xarit bi lépp lu ma am ci yow rek yàgg ma càmm la 3 heures la ñu ñëw aéroport waaye bu doon 1 heure jaral nga ñu ko ba pare ñi ko fekkal ay grande star yow fekkal ko ay bojo bojo de fekkal ko ay naatambore ay dama ne malien yi ivoirien yi Côte d'Ivoirien yi nga xam ne ñoo dàq way ci àdduna nga ñëw dóor leen ba du tëdd gàddu li indil du ko suñu yoon ah war naa mën a ne waaye nag danga taxaw ak kuñ ki Sénégal di wër muy buuse këccëg ne leen buuse këccëg